Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
الكرم أيا فلان كنتلو ما أتجلت على النوين dañ koy yëkkati woon parce que yéene que kenn nan ko lool parce que yéene que terale soxna si xale doom mii ñu jébbal ko bët ndax wax dëgg na yàlla taxawaayam ci Serigne Ablaye bu baax bu nekk dëgg xeeb nañu ko lool bismillah Allahu akbar kabira ñaareel bi ñu ngi koy jox suñu yaale saw bu ko am ci Chérif Abdoulahi ak mboolem xalifa yi mu maasee ne dañ ngi sant bu baax lii ñu fi dajale ne da Seydina Idriss ubbi na ko sànq ahlu bayt bii fi teew yëpp ñun ñii fi teew ñun ñëpp maam ngeen nii jiitu ñu ci place bi lu jiitu bis ba tey mu ngi fi toog bi mu ñëwee mu bëgg leen mu gis ñun ñu agsi mu ne moom day mënatul leen wax dëgg yàlla lépp bis si tey daanaka moom maam libaas doomi Seydina Maam Alassane moom moo ko am nee na jataayam bi mu jataay fii rek doyoon na ñun ñëpp ñu tàllal ko loxo rek mu ñaan ñu jóg dem ndax na mag ña ànde woon ci li ko Idrissa ubbee woon ci sutura nee na moom la ñu suturaal ba ñu yegg si mu war a dem
mu toogaat sutura soosu Idrissa ubbee mu dundalaat ko naka mag ñi doon dundale jërëjëf maam bi baas nee na lépp bis bii tey yàlla teg na ko ci sa loxo yaa fi jiitu nee ñu toog xaar ñu daggaat sa yitte ngir sa wayu wi nee na yàlla dana ko yàlla fay nee na ci turu Ahlu Bayti Seydina Imaam Allahi baax ci bépp jërë ngeen jëf Idrissa ubbi nga bis bi ci ki ko moom muy Chérif Abdoulahi yàlla fi yàgg ci sutura ak nangoo toppee Ibou Seyni tëj ko na mu toppe woon baayam Seydina Mandione toppe ko Baye Seydi Thiaw toppe ko Baye Raan nee na kon lan moo fi des ñun ñoo fi des royukaay la moom Chérif Abdoulahi ak ñooñu ñu tudd ñëpp dañu ciy roy ci ay wax wala ci sikar wala ci jëf ban lañ ci war a def nee na ñett yooyu benn waru ci manqué nee na bu dee dañ koy roy ci jëf wala ci jikko wala ci toppee wala ci sikar rek te nee na benn la warul manqué ci yi mu wax nee na bu dee sutura la wax nga ko na mu ci daan dundee nee na bu bari woon ci sutura la sëñ Ablaye nee na am luy bari mu ëmboon ko ci diine yi sàng ci sutura ñu bari ñu xam yu bari kon loolu royukaay la sutura boobu nga wax nag ba ñu toll woon ñoom ak bii ñu toll tey dafa waroon ndax ñoom dañu doon dund ci gëm yàlla gëm ki leen yàlla booleel li mu leen andil ñu yam ca ñun nag ci toll ñun nag ci sutura boobu ay machine jël nañu transformé dugal ñu ci internet ba ñu soppee nekk ay machine yuy waxante nee na amul njëriñ nee na foofu la affaire bi nekk seen jamono turu yàlla lañu soxla woon di ko dox di ca wax di ca demlante di ca dimbalante di ca faj aajo yi yëpp nee na ñun suñu jamono jii ci biir sutura boobu dañuy jël ay téléphone ay machine transformé suñu bopp ba ñun saa ñu nekk ay machine ku nekk machine amatoo yëg-yëg doo yëg nee na loolu dañ ko moytu nee na loolu moo yàq sutura boobu da ngay gis nit mu mel melokaan woo xamante ni mënoo ko attaqué directement nga jubal ca machine ba saaga ko wax ko lu la neex dem nee na est-ce que loolu sutura la ñoom day fekke wuñu woon internet ak technologie ñun ñoo ko fekke tey di xaw ma te sutura ki ngay xaw di suturaam ñeme woo jàkkaarloo moom ci machine ngay jaar pour yàq ko lu dëgg de nee na foofu la affaire bi nekk nee na te ñun nag waruñu ci bokk lu tax waruñu ci bokk kii ñuy màggal tey bis bii muy Chérif Abdoulahi
li ñu tënk ci moom yépp ci ay jikko fan la ko jëlee dafa am ku woote am lu mu andi daf ci jaar ngeen roy ko am jikko boppam la jikko Seydina Limaamu la alayhi salaatu wasalaam. Seydina Isa maam Seydina Isa dafa wax ni baayam Seydina Imaam Allahi jamono bu ne ndax nit li ko yëkkati jam ko dara jam ko maqaama jam ko lu mu amul woon daf koy fonk baayam Seydina Imaam Allahi dañuy waxtu bu ne heure bu ne jamono bu ne benn wax rek la amoon ana mursalu wa ma'murun bi tabligh wa ma balaghtukum illa ma amarani rabbi wallahi wax dëgg li tax ba ñu muxlisin lakum ibadatukum haysu kuntum maam Seydi وأعلمكم أني ما أمرتكم إلا بذلك kii ñuy màggal bisam ci teranga ci màndam tey ku xool fii yii fi daje nga dégg rek ak li mu daj ak li mu yëkkati ñu toog nii ñu ne lan la ñuy def dañuy teral Sëñ Ablaye est-ce que am nañu sañ-sañ toog rek ci suñu coobare mënul nekk lu mu métti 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 dinañu yëg delluwaat ndax moom moo ko jàpp nee na moo liggéeyal Seydina Imaam Allahi alayhi salaam li mu bëggoon ñu liggéeyal ko ñëpp xam ni moom la yàlla yooyu kon jikko boobu Sëriñ Abdoulaye làmboon tey jii ñu koy màggal toppe boobu Sëriñ Abdoulaye toppe woon soosu Sëriñ Abdoulaye amoon ñun ñu ci toll ci biir njaboot gi ci biir communauté bi njàngat la war a doon pour ñun du lu ñuy wax di bàyyi dañu ko war a dunde na ko maamam doon dunde ndax li ko fi yàlla yónnee nit ñi xam ni dañoo war a jaamu yàlla ci gën jaar sell yi jaamu loolu rek doon yëkkati leneen lu ca tegu yàlla moo ko décoré mais li ko yëkkati woon wax nit ñi jaamu yàlla gën jaar sell yi jaamu lii rek mooy programme ku gis leneen gis beneen yoon ba xàll ko ba jaar ca te rafetal ko te du lii tegul fenn kon bis bii li ñu ci war a jàng mooy ku tedd kii ñu fàttali ko ñaanal mu yàlla fi wér ñëpp xam nañ ni itteel yëpp mooy Seydina Limaamu loolu rek moo doon yitte Cheikh Abdoulaye alhamdulilah nee li ngeen man yéen ci taxawaay dëgg yàlla wax dëgg yàlla yéen a koy def jërëjëf seen jiital jërëjëf Seydina Ibrahima jërëjëf ci koy taxawee ñëpp jërëjëf ñun ñii toog di leen ci gunge nee na ndax lu am solo la kon ndénkaane bi